ziar ziar atam bok internet yi ñu nañ leen ziar nañ leen fi ñen daal nuyo di leen wax tay seen déplacement ñu bu fi ci yëmbël seen émission après combat sama gaay après combat kan ñu setti tay ñu ne reum senior ram señor nek pensionnaire de l'équipe yemal mbolo mom lañ ñew sét ci fassiyene sekk ak mom waxtaan mu ngi joggé ci combat da lañ waxtaan ak mom ci combat bi han nan la ko préparer jour ci nan la ko béré ak après combat bi nan la ko dundé instant bi saison 2023-2024 ñan ñoy ses potentiels adversaires ñan la wara mëna béré après durant la saison puisque saison bi jéxagul han ñoy mois de décembre dess na janvier février mars avril mai juin juillet donc dess na on wara mëna béré wat ñen ñoy ses potentiels adversaires dans l'arène loolu lepp dañ ko waxtane émission bi fi ci yëmbal tay c'est l'émission après combat reum junior ci ci yëmbal mbolo moy sama invité mur ma lay ziar dañ délo ziar serina ci lone sant borom bu wër avant tout loy nuyo déjà ñi lay sétal waaw ginaaw baatu 11 bi lay ñu sétal wër ginaaw sant yalla julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waaji délo di gërëm suñu ñaari waaji di leen gërëmaat bu baax di gërëm sama yaa bu baaxa baax di nuyu gaay tofi yeb ma fi dina len wa ma fi yaay babylone quoi babylone city wa babylone city wa ñom ñoy sama lepp quoi ndaysan di siar ñun tam ya ci ñun len quoi ndaysan yere jef di siar du nuyu tatana bu ñom am ñu fekk fi wa di nuyu ñepp nak tepp kuy bëgg ram rek mu ngi lay siar mu ngi lay bëgg mu lay nuyu wa di bëgg wa kafe di nuyu wa lakale di nuyu ñepp dal ku lim jum surtout wa boon wa ma ngi nuyu ñepp di siar ñepp ci ki di yemal mbolo tamit ma ngi nuyu ñepp waaw ko lim djoum dal may nuyu ñep reum ci trolo waaw sama trolo waaw diga ñaanal tamit xam nga trop trop yi mu nek yalla genné ko ci quoi neko ci trop trop waaw mais ak trop trop ben defet non trop trop lamb quoi ya ndo fever entrer papa ndo fever entrer di lay ñaanal yalla fugu sen bop amin amin waaw di ñaanal bo yëmba tamit yalla may ko combat may ko ndam xam nga di ñaanal jaay dole mom mom combat yalla may ko ndam mom amna combat combat mok abou ndiar abou ndiar numéro 2 la wa di ni fuma limé dal dama djum yembal gi yeb ma ngi len nuyu bu baakha ba bañ la mang koy ñaanal momit le 27 bi djum xal mok faru jar mok faru do am dara yalla may do am dara tous ko am do am dara do am dara faru jar lay beurel faru jar lay beurel faru jar do dara day xal faru jar lay beurel barke yalla am nga faru jar ay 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 way ay way ko tuj nañ ma di joy fa la dugul ni gen ay way yi am na ci man sama xalat lay war ak affaire démocratie la nak dañu bay mok sama xalat xalat ko ba ñu may ciuté joy nonu xalat ko ba faru jar faru jar papa am la dajal ci rek ñu ma seydina yow dama la wul faru jar ak bay ndaga man ko non faru jar ben voyage da koy def lolou mom bul sax xolal bul sax xalat pa bi li la ko wax faru jar lo ñu wax sax gamu ñuko gamu ñuko mbeur ko man aller retour bi bay ndaga mo man faru jar xam nga faru jar wa bu baax xam nga ñu mbeurel faru jar yow dego ma xana kum fi daan ah day ndanan ban daanan la daan ay ndanan ban daanan ma fekke gëna wo degina xol ay ndanan la daan ay ndanan ñoko daan mais da nga naan ndanan bi la daan bo man la joon ñen ñoko daan dama naan arafas moko daan waaw arafas moko daan chatu ngeel moko daan bo yeumal mom da cey dal mais bo yeumal faru jar moko mën so xol yoon wa yoy ay ki la rek ay ki ndaw la jar yoy non ay erreur la rek ñen nga wax ñepp ke mënu sey daan bañ nga billahi wallahi le 27 la le 27 c'est production c'est production ya gatu le 27 bañ nga bañ man pour man pour man bu ko kan jappé bu ko kan jappé bañ nga jappé dina dal sa ñu digal ni jégal ni ñu gën la ñu won ni ñu gën la ci gën la ñu lolu ni yaay wa kay da ba ba da ko yëmbali wa na ne ba da yëmbali ha do xol ya ne bo yëmbali wa wa parcel luñ am dara wa parcel luñ am dara luñ am tous wa var de waxew de wa problème la yi comme man bañ nga amna carte ki association mbeuri demb mbeuri demb xamu ñoon mbeuri demb association mbeuri demb non ba yoy nonu defena ma ki na moy pa yi bayi bere ñoñu non pour man bañ nga amna ki de amna ki de carte mamour fofu de bañ nga kan la ci lambo bañ nga ni ku yag la bañ nga 2014 bañ nga bañ nga ko na combat 2014 sa way man bañ nga bu la ma ngi dama ko dalé top ci lamb ak légui man na fukki at ak joom 15 ans mais mbapat nga ran top mbapat mbapat wa mbapat bañ nga mi bere aran wara ko won bere aran man ma ko ñëk man ma gëna téy duggu aran kam mom d'accord at bam am bamuy dugg arène man at bob dépassé na ko dogo dugg arène te bamay dugg arène gaay ni mo waro dugg arène ndax sa at manam moy lolo d'accord kon manam tout temps la manam dañuy jiwale ñeuk beure téla beure téla beure par rapport ak manam téla siw téla siw téla téla def différence waaw bañ nga mom bapat non la bañ nga mom bapat dafa téla non non damay non non damay ru béré damay togn rek mais man xamna xamna wax deug yalla bañ nga ko xamul nama laaj non yalla da man ko xamul fi xamul nama laaj parce que néna la 15 ans mang koy top bañ nga mëna bind ci mom ay téré nak lambaxul deug rek
waxu mais lamb waxul deug instant bi bañ ak instant bi mi ngi tok ci ay brik comme nonou nak lamb waxul deug mais nak lu jiwo jexul jogu fa segam bayiwul tok ci roi bi segam bayiwul farbu jar yow segam bayiwul farbu jar yow jaro way balen farbu jar man parce la deug nga xamne yow jaro wa pa jar dañuy waxtan nak farbu jar parcel deug te man parcel la deug ñoo ñu dañuy xaar man nga bu lijeenti boy yow nekkal ci li war ko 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 deegandi après ki jaay na ko bañ nga yagna kala bañ nga man jaay na ko yagna mo mo jaay mom amna lolu sax kan faru jar faru jar xamna lolu yeen lu ngeen mën ci faru jar lu bari yow jël ko lu bari bu taxañ waaw xam ni ni koy waxe dafa yomb ko ko ni koy waxe c'est très facile ko ni ko ni ko baadu jar da ngeen ko xam faru jar wa kon yeen nga wajal mobilisation bi kon wa wa moy choy weram wa dem gaay neena ñu ngi wajal combat Baydiaga le 27 décembre 2023 la national Ousseynou Gueye à la tête de la structure aux impositions moko organiser parcel ñom ñoy yor couronne bi wa des arènes ñom Farou Diar ñom ñoy leer wa des arènes mais xamala moy problème man lima jaxal moy Baydiaga Baydiaga bu daan beuree bu daan genn yëmbël gëpp daan mobiliser and ak mom arène stade Ibrahima Mar Diop da nga daan duggu stade Ibrahima Mar Diop buntu bi ba feulé Baydiaga moko mom gaay li ci dess dañuy jëm xat xajal seen supporter mais supporter yi instant bi gisatuma len de gisatuma len de combat Baydiaga gisatuma len mais luma leer la lay wax ni am nga xamantene ay dawla ko lan mobilisation bi dafa wagneeku waaw dawla ko dafa am ci lambu moral lambu amna fo tollu sey nit rek ngay gis lol mom ke munu ci len ni est ce boy nañ dem stade ni mafia bi est ce dañ ba ni man na bi nga dem stade bu bañu gëri bëré mais ñom ñu neewuñ lool ñom dañuy dem amuñu ay dem ko ni woñu wuy la yow mbeu bañu rek lay ko ni woñu wuy la ci ku mu wote ngeen ko wote ñu dem fa wallahi wallahi ñu ragalul loolu ñu paré ngeen pour le 27 paré ngeen jëla Allah bañu jaga fa sa faru jar ñu dañ ñay wax faru jar neema lay def merci yagatul ndax dal do problème kay du problème yow do problème yow kan farbu jar du problème yow do problème té ko day xaar ba tiya day xaar après ngay comprendre manam matul dossier mo do dossier do lycée yow da nga xaar ba sama rañ ñew do test merci non non ni man fokk ma genn sen wax ji bari ñu moy dugal ci erreur parce que ñun wa parcel lañu ñun parcel lañu dëkk ya may dëkk ñun wa parcel lañu té ñun ñoté couronne bi mudlo moy le roi des arènes mur parcel bu genn roi des arènes moy genn ya may deug yeumbal musul am roi des arènes non waaw ki nan may bay farou jar matul dossier ay jangat yoy non mais lu ci modlo ci boyo modlo turu lu ma modlo lu ci modlo ci modlo m da xam nga lolu lu commencé la jave f m lu commencé farou jar m non f la f lu ma ci xam buñ ben sax xamal ngay jangé dañ ko sansé ci digënté bi man m la taw ji ci ñëwaat ci yow nga joggé ci défaite noko dundé waaw ñu ko dundé mom moy metti nako metti la waaw metti na trop metti na ko metti yam manam kun la manam lamb sport la mais ku daal la rouss mais manam dafa and ak rouss bo xamanteni manam après yow bo wété sa nga nan lamb jëratu ko yi ngay jangonté mu won ni ko nga bëreel ndax nak do bëre ba pare ñu daal la nga ni manam amo lo ci tek ndax daanu nga mu won ni ko nga bëreel ya ko man aller retour même du ci jëm lu ci lenn mais man wourna ma ni mako man aller retour mais yalla bu ëndé défaite amna lo xamné doto ci mëna wax dara da may met man défa la may tok wër sax ma xalaat manam défaite manam défaite bi mo jogé sa mais lay am lo xamanté manam day def sama xol amna ño xamné sax défa da may bëgg dox sax mais buma démé mbëkënté ak ñom sax ay yu ndaan wax nit ñi yoy non xam sama qualité suma ñëwé mbëkënté ak ñom jogé ci défa sax manam da am fuma yob sorry waaw lolo tax lamb mais nak est ce que jottu nga xolaat sa bop trop trop rem est ce que jottu nga xolaat sa bop non xolaat sa bop manam xolaat sa bop parce que yow da nga am ay defo ci côté ban ci ko ha voilà côté ban ci côté fit bu upp lopp tour fit bu upp dof la yow gëm nga ni sa morom bu taxaw sa kanam ya ko mën kéro da nga bëré lamb ji avant ngay dugg ci bir geew bi nga duggé ci bir geew bi ya nga dégasser confiance bo xamné man dama gëm né da yow nawlo wo kaw baba da nga japp ni arbitre day sifflé nga ni ko xajal mama jall daw begal say supporter ah mais lolou luñu liggéey la rek wax mais lolou nga liggéey confiance bobu nga taxawé trompé na la yalla ñew rek yalla mom bu ñewé mom amna lo xamantene moy luma la wax rek amna lo xam bo xasse jugé mom pour man nopp rek lay war ndax défal mëno sé jugé
nek ni dina wax ci yo xamantene manam mais ñu xam ni wu fir nañ ni woor nañ ni ñun manam ka baabu ñoko mën ñu li ñuy dac ci entraînement barke cheikhou tidiane ka baabu du ko dac ci entraînement dañu ko sax ñu dañuy baay suñu lepp dañuy tolu tolu 3 mois wara xey duñ xey baay suñu lepp nek ci lamb lu ko ko genn kon manam ñun lamb dañoo jaral motax ñun buñ daano rek day am am ñoo xam dañuy daano mais man mom man seulement man suma xasse ba daan rek lay melni man sama aduna fu tukki deug la nak lamb mom da ngay dem lamb daj waaw lamb de fa nga fek fa lané waaw mais am yo xam tane da man pour man du ki quoi du ka be sante yalla pour man sante yalla la da sante yalla dem nan ci jamm ñoo ci jamm da sama ñepp sama xar sama lepp ñoo ci jamm da waaw xeyna damay japp lu gën la rek supporter am nga len bor de wala né rek non ay bor tañ ay bor bor do bor yow lu bor lan la mom lañ bëgg wala tax mom lañ bëgg waaw ñaar ñu koy yalla nak mais bu doon tégué 1000 défet mom lañuy tok yalla ci yalla mussel da nga démé nak ñaar ñu koy yalla yalla daano ci la mais digënté mbeñ ñak supporter yi contrat contrat yi moy jour bi xama tawit magum jëm baye xeyam baye lepp déplacé wu ñew téwal la dem yek estat fay tiké yek estat di la supporter bu yëngalé ci kaw la rek manam supporter bu yëngalé ci kaw mbeur mi da ko wara matal ci suuf ga nak ki dafa joggé fi and ak supporter ke joggé fele and ak supporter té ben victoire moy jël mais bu ñaké il faudra mu fay bor bi wala bok bo len ko balé ngeen né ba ngeen ko bor bi mais bor taxawna manam bof le bor amna mom bor amna bor mom amna bor amna la la goga wax waxal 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 topé wuñ ko intérêt quoi da lu leer la dañ ko bëgg ta yaara rek tax sentu ñu buy buy daan ko muy daal ñepp lañ yam manam victoire taxul nga japp ko defé taxul nga bayiko dañ ko xat japp ba paré yaala def mom muy victoire muy defé dañ koy taxañ tok ci saay nak yaala baax na ñu ci kanam daal xelo ko manté lim wax lo ci commenter wa mais ni am nga moy luma la wax rek ñane ñom victoire taxu ñu japp la defa taxu ñu baye moy luma do wax sank rek yank andi ni ba ndega nam melone ak manam ñu melone ci mobilisation imagine leg bi genn ñu koy top tax ko ba wañi day wañi mais am na ño xam da lay woor ni mënu ñoo dem baye ko même bu manam exemple la jox ki bu nekkon mar ak ñi ni ñu xulo gu deug bay dama daan xulo ak ñom ma am ay tournoi ñoo fekke ko wala lamb mais ma jegi jegi gile sama karam ta manam dundu non lo xamantene manam xulo non bu len neexon du ñew ta manam boba après dañu am lu lay mais nit dañ la nit sa nit amna fo xamantene boba tolo far fo dalay assister dalay assister am soxma dem do ñew ba metti dalay assister am soxma bo soxla dalay assister parce que sa nit la am soxma dem do ñew fof nak la tolo ñi ni sa premier combat ren ko beurel wa boy boy 2 boy 2 mod boy numéro 2 moy sen combat bu metti ba ñu demé wa par di ñu nang ko ci say loxo wa waxal rek waxal wax ji arro da ngay rat dañ nang ko ci say loxo wa après ñu def la victoire wa mu am blessure bo xamne dañ mo blessé ba gaay xol ni ki mënatul bari wa après ñu jom lu tax nga soxol non du kaaru soxol ku bon la boy bi il est très méchant man na ko reporter il est méchant te fa xex ak gan gi dur ko gauche droite talone ba gan gi waaw arbitre ne non non arbitre ne delo do mu jamour bala nga koy wax daar yoy la wax legui rek wax ma ko am ma metti yamb ji ni dafa am ma metti man sama lam man beug na xex ba pare doga beure waaw bu bi ci xex ba pare soga beure doga beure mais damay tax tok di deg ni manam boy bi manam kom xana jangul beure mo am lu may metti dama koy deg manam milieu buma deg amna ñu lay xam nak amna ño xamne dañuy xamni ka dañuy ñëw la sidan contact wala ñi ñëw dula top ay lamb ak leneen ak leneen mais ku xamul xamoo ko xamne day xaar lamb jot arena mu ñëw sétan la par rapport bu lay juger lo lay juger mo do defo buma defon sama lamb ji pass sax manam pour man mako def defo bo xamanteni manam metti na ma dal ndax manam paré mo sax pour bagar da nga ñewon pour beure bo xol sama deuxième lamb tane paré mo pour bagar deuxième bi ko beurel dal bondé dal bondé mo do beure wa dal bondé bobu da nga ñak dama ñak nga joggé ci ñu wacc ci bi ñak non non avant bo réparer la beure lo réparer junior réparer nonu dewe par vision que li li arbi comme beure rek ok comme lamb ñu jëk ñi non la fa démé mais rek dama programmé won manam ñew beure won gaay luma mëne mais nak suñu borom bu né dédé rek dédé instant bi plan de relancement bi lan la waaw moy boy ci kanam rek nan nango beure ak ñun rek boy ci kanam boy ci kanam nan nango beure ak ñun boy ci kanam waaw boy waxuma gis nga nak ki ku bari wax la waji ni mi ngi nan café boy ci kanam ñoo wara xam nga boy ci kanam est ce que xam nga le daw a jow gani daw
ndamba la la di tegal de xam nga boy ci kanam xam nga boy ci kanam kuñ bok fekk na lo fi bayiwun kenn ni do ni taw rek bayiwun kenn la la ngeen di taw rek bayiwun taw rek amul frene amul arrêt amul arrêt la mbolo lo desen bayiwun ma ñew rem rem instant bi ñen na ci pot hotel d'adversaire instant bi ni ñen nga wara mëna bëral instant waaw mom dafa nekk vidéo bo xam xari la yel mbolo ñu bëri na ni adversaire yo xam nga suñu adversaire xam na len mais bo waxe rek xam nga day ndur la len quoi xam na bu baax fay adversaire bëri na ñoo xam bo len laaje ni actuellement ni sax buñ doyé sen combat man après dañ na ay da ngay wër médias nangam ak nangam waxal mais xam nga ñu wara beew xam na len bu baax xam na bu baax say potentiel d'adversaire xam nga jaru ci ñepp nañ préparer jaru ci fa muy jaru ci té ñu lañuy bëreel jaru ci té non non duma ci dé ben mbeur d'accord ndax manam mënu ñoo def luma jaasilam waaw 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 d'accord nanguna légui man dama lay sitel ay boy yo xamné bo leen cédé gauche jëlal droit dé nga limal ma ño xamné ko seen mu jogé gauche yow jëlal droit bu dajje ak mom ci am may djégi ci melni kan ku melni bombal xam nga bombal bu grand medi bu ñara ngay bombu manani koy bombu xam nga bombal kaka dan ko ko dan mako mën tank barki cheikh tidiane munuma dako dan moy papa bari bari papa bari bari papa bari bari kaka kam dan fani fani pataf jël bu re la ko dan kimi kan geejo way boy mo lo ni mo lo dan nga be mo lo da ngay ne combat marabat licence la ko beure te bobu sax yoro guma won licence dan nga ko jël bu re dako dan jël bu re legi ya papa bari bari apa barba lol lam la yeen bu dego yeen dego lol du lam boyo mako mën ya mën yeen bu dego fan nga tek ni ya ko mën ma mom boko ñu ma mom boko ñu xam nga ndiago bu re yono bu re yono lam rek ma mom du lam quoi xam nga boy ndiago ndiago bu école de morfa dem boy ndiago waaw ndiago mom ma ngi deg mais minu mako na ndiago école de morfa dem xamoko ma ngi deg ki dal bi bu xamoko bi bu lay ci ko dal nga ne xamoko yow ndiago dugu bun defa lu yeme dug def fasiyene dugat fa yow bo don sama sa du ma jox koku may beureug mom kan ndiago ah duguna bun de no waxuma duguna bun lolou du kawi ndax dig mako jox may beureug mom instant bi mi ngi fay waja dugat ginaaw suba parce que dimanche bi da fay beure wat ma fat ki la jël quench quench numero 2 bu bun mom la jël ti da fasiyene ñew tamit ne ko boy waaw dama la yow bo don tegg yow ñi nga tegg laam joy yow non non wala bon sama staff yow di nga nanguma jël bo ko parce que dama nan ndiago baxul sa kaw waaw ndiago ñun ñoo baxul sa dama nan ndiago mi duma jël reum diko sacrifier diko duggal ci ndiago da la xef suñu di xef mako xef mako dama ko ñewal dal rek wala ma ko ñewal dal rek xef mako wala ma problème xef mako ci kam rawli beut ci kam rawli beut barki seri na mohammed boy ma len mën sen kaw nga jëm dego ya ci sen bir ya lañu de avance woonu bo waji nay leer yaangi ci sen bir ma len mo aller retour nan nga wajale combat bi nga joge wa combat ñu joge ko waye comme dal waye yenen lamb comme nan wa manam ko day physique ko day contact musique wa fo contacté fi ikri yembal mbolo wa di contact ak ño xamanteni man la sun wa dalay woor ni comme luma la doon wax rek bu ma lan boy won dom boy mu leena daan di contact ñom boy yembal ñom jaay doole bo yembal waaw jaay doole contact ñom rom ñom pool rom waaw rom pool bi bol te contact ñom banjega banjega lu met lan da ci lamb yi mara ñu suñu bo am des fois day xol la nga gëna soxla xol gëna dajé lu met mu ñew manam tek la ci nat quoi lamb ji luma ci entraînement barki duma ni musique nak ndax dama na musique lu rawli mais amna moment bu ñu fekk ba tax suñu musique démé tu non démé wul non mais barki seydi na mo xamé luma da ci lamb ci entraînement man dama entraînement ba jeex man dama suñé ko dama kene ngeem moy point final sama idol dama ñew ni tak point final bu malika point final bu malika mu xol ma munima sb ni soye munima manika ma da nga pet quoi bu bare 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 munima entraînement ngay entraînement boko mené boko mala wañ sa bal def ko ba ci bir stade bi sama manager bam ñewé dañi carrément bañu sama manager vefa dañi ga carrément rëm num démé ni rëm lam ji da sey jex te turo barki séri na am xam dama entraînement man ba man dama ngër presque ay titi rek la déssé wourna yalla mu nekkon lam jo xamné war mako wona ñaar financièrement khalis côté khalis est ce que amone ngeen lu doy pour préparer sen combat wala jafé jafé yi non non amone dara lo xamanteni man nañ ci préparer ñen ñoo leen jappalé
amuñu jappalé won nañ ko fi gaar ñi sétan mbeuri amuñu jappalé mo lañu leme gaar ñi sétan mbeuri duñu jappalé mbeuri da wara jappalé goré ñu wara luñ mëna yëmbal fi dañu bokk man personnellement autorité di yëmbal dañuy sétan mbeuri duñu jappalé kenn dañ la wara jappalé jappalé kenn la la wax bu waxé ñu di yëmbal manam dañuy ñoo di champion mo do ñu sori ci lamb lo fuma féké ñi di gaar may dal ci kaw ndax mu nit mëno bëreek mom mo ëppal la jappalé ko la moone nga nekk ci di dajju metti ba paré nga ñëw bëgg ko danser non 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 impossible lamb dañuy wax même li la li khalis khalis la sa so mëna jappalé bi déméwul nonu kon mbir mi day muju metti non jappalé mom déméwul nonu mais walum tigué mom ñun man mom sama côté côté yoy mom duma ci am xalaat ndax mana man buma xese ba jël avance rek suma xese ba won damay beure man sama gaay ni mafia bi ni babylon city dañ koy jaayante moy luma la wax dañu bok ci man quoi ñom sa ñom man duma dem mais man sa man ñom duñ dem man da dem ba am lo xamne